jalal mom mom sifatal kamal mom mom sifatal jamal way yalla ci mbaxam dina jël lenn ci ay melom abal ko ay jamam xam nga da ngeen wax ne yoonte yalla yusuf rafet na du yere ko wax yoonte yalla yusuf taram shatrul jamal lañ ko jox waye al jamal kullu sayyidina muhammad lañ ko jox ok man dama bëggona and ak yeen ci waxtu gatt toxo ci kan moy sallallahu alayhi wasallam ndax dafa am ñuy wax naan yonent bi nit la comme ñun kana ya'kulu kama na'kul wa yashrabu kama nashrab wa yanamu kama nanam wa yatazawwaju kama natazawwaj kon amul ben fariq bu dox suñu digënté ak mom da fay lek di nan di nelaw am jabot comme ñun so waxe ñu ne yalla mo wax ne yonent bi basharun mithluna manalen da gëna déggul ayé bi fa bashariyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam takhtalifu an bashariyatina nahnu limadha لأن بشريته بشرية وحي وإلهام بودي نيت إتم أمنا لو دوخ سونو ديغنتك موم يالا داف كاي وحي ديكو إلهام تا نيون يالا وحي ونيو إلهام يو كون صلى الله عليه وسلم من يالا دافا جيل لن سي اي ملوم ابل كوك ابل نكو صفة من صفات الجمال بو يوسف نيكي امي شطر الجمال جن والو تار sayyidina muhammad tar lepp moko mom ñu ne waaw dañu wax ne yoonte yalla yusuf dafa taru won ba jigeen ñi bañ ko xolé amatuñu sago ba dag seeni loxo lutax sayyidina muhammad ken musu ko xol ba dag loxo ñu ne fa shattana ma baynal jamalayn fa jamalu yusuf kana jamanan fatinan fatana wa amma jamalu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam فمكسون بالجلال والمهابة والوقار يونت يالا يوسف دان كوي خول مو فتنال لا nga sopp ko سيدنا محمد دان كوي خول مو ملني يوم جاكار لو اوتانسيون بوي خول موي جاب ساي بت nga نيات ساي بت موتاخ صحابه يي نيكو نك موم رضوان الله عليهم اجمعين امو تي كين كو امون كاتانو jakarlok sayyidina muhammad sen ñaari beut jakarlo bokay xol di seud kudul ababakar mom kott la yalla ma yon mu am capacité meuna jakarlo sang bi xol ko xol bu yag kudul mom bokay xol di seud ndax jamaluhu jab jamalun maqsuun bil jalali wal mahabati wal maqam kon koko xam ngeen ne budé nit itam ak nitam wuté ak ñun te yalla bëgg nako lool yalla bëgg nako lool fofu rek la ci yem bi ci dess sayyiduna anas ibn malik hadathana sa'id ibn mansur wa abu rabi' qala hadathana hammad ibn zayd an thabit al-bannani an anas ibn malik radiyallahu anhu qala khadamtu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam 10 sinin wa fi riwayatin 9 sinin والله ما قال لي أف قط ولا قال لي لشيء لما فعلت كذا وهل لا فعلت كذا سيدنا أنس بن مالك مو نيكون تي سانغ بو تيد بي مو يالا باخي نما اندناك سانغ بو تيد بو فوكي ات مسوما واخ موك باتو اوف سوكو وقتو بي ماي وون باتو اوف بات بو غات لا فلا تقل لهما اف ما امنا فك لغه يو سي نيك عشر لغات في كلمه اف دانا كو بايك بروفيسور سليمان ان شاء الله بنن يون مو اندي لينكو تبارك الله ندا خطا يو وقتو مون سانغ بي نينا اندونا ك موم فك ات مسوما واخ موك بات اف مسوما واخ ايتام نما لوتاخ ديفو نانغام ولا نانغام بوكو ديفو نانغام ندا باخ اك يو اك بغ نجبوت niko yalla maye tar non la ko maye itam jikko ju rafet mom sallallahu alayhi wa sallam
biko yalla tag def nako wa innaka la ala khuluqin adhim bind ba itam maton na ndax yalla du yonne ku matati yalla du yonne yonentou bu ñaaw wala ku naqribat yalla du ko yonne day yonni ku rafet nga xamne ku ko gis war ko sop borom bat bu neex mu meuna convaincre ñi muy waxal sayyidina muhammad yoy yep dajewon na ci mom motax mom cheikh al-hajj malik bin wakana fakhman habibullah murshiduna mufakhaman ghayat at-tafkhim lepp ma mat ciir yi dafa mat loxoy baram yi xar kanam bi dafa ron deun bi dafa yaatu mbagg yi mat gudul bagn da guday bi epuna gatul bagn da gatay bi epuna sallallahu alayhi wa sallam mu dund ñen fukki at ci bir makka xam na ne amna mission bu koy xaar ndax bagn ko laaje ne ko kagn nga nek yonent mu ne bamay nek yonent di xamne yonent la te yonent dootul ñew sama ginnaw boba neena adam kana munjadilan fi tinatihi mi ngi nek ban bu wo korong teud kenn wala gu ruh ci mom neena boba la xamne yonent la motax neena ma mag ñep kuntu awwalan nas fi al ba'th wa akh kuntu awwalan nas fi al khalq wa akhiruhum fi al ba'th an nas kuna bi ma'na al anbiya man la yalla mujjii yone ci yonenti mais ñom ñep ma len mak sallallahu alayhi wa sallam niko yalla bindé nak mu mak jikko yi rafet ñen fukki at mu dund ko ci bir mak ken musul gis mu def lu ñaaw musul wax mukk wax ci dañ musul lek alalu jambu musul njublang musul def ben tâche bo xamné bu démé bané yalla ma yoni ñu ne ko xana ya fi defon nangam motax mbokk yi ma ngi len di ñaan nañu gor gorlu ndax kat da nga taxaw di wax ak ay nit nga wax ba agal ñu ne may ñu jam xana du ki xana du ki lolu warna tax ku nek gor gorlu bu ken lek alalu jambu ko amé bor nang ko fay ko abbon nang ko dello bu ken njub lañ bu ken fen bu ken yaq digënté bu ken dok mbokk fa tabarakallah lañu rafetal ñun ñet wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin sayyiduna muhammad motax bañu tuddé ko as-sadiqul amin wa quraysh ta bobu wote gul de ñoo ne ko wora ngi ni loko denk dana mak bo ñewé boko lajaté mu jox lako waye ko xamné loko denk bala ngay genn buntu kër gi mu luubal ci bo démé ba ca mbedd ma wala nga ba ag sa kër bo delu suwaté do fa fekk dara sayyidina muhammad kana aminan motax mom cheikh al-hajj malik radiyallahu anhu ne abdu bulway min kulli wasfin hamidin haza af'ala tafdilin raja'ul baraya yawm mustahami wa haza ma haza lakin la yumathalu min تواضع وخشوع القلب والرسم نونو كو يالا بيندي سي مباخ ام يرمني يالا نون لاكو يالا تاغي فبما رحمه من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك صحابي دنجكو بغون بغوكو باغا خامني بودان جاب بو ندوخ مي واد دنجكاي تاتان يوبو سين كير كوسا دوم فيبر ولا nga فيبر بورا يو ولا nga نان وير sayyiduna bilal nak mo ci rawon mom su masana xey julli fajar fi julli wuñu ge ba sang bi fatu du delu kërëm ben bis soxnam ñew ne ko sang bi waxal ci bilal man de duma ko gis sa bu mako laaje mu ne mi ngi ci yow mu ne ko bilal du fen de te na la woor ne nitu aljana rabuy dox ci kaw fofu motax sahaba yi bëgg ko fofu nak mbokk yi fi la bëgguna dugg ci lan moy mahabba kon dafa melne parena ak yeen ci tombu bu ñëk bi kan moy sayyiduna muhammad ma ngi taxu jëm ci tombu ñaarel bi moy lan moy jofel ñu ne fa nafsul bashariyatu tuhibbu wa tutrib wa takrahu wa tamqut fal hubbu shay'un fitriyyun wa jibilliyyun wa muta'assilun fil insan fala hayata bila hubb fa bil hubbi tataharraku an-nufus ila anwa'il kamalat itharan li talabiha wa tahsilha وجعل الله لكل محبوب نصيبا لمحبه فهناك محب الرحمن وهناك محب الاوثان وهناك محب النيران وهناك محب الاوطان وهناك محب الاخوان وهناك محب النسوان وهناك محب الصبيان وهناك محب الاثمان
وهناك محب الألحان، وهناك محب الرياضة، وهناك محب القرآن، وهناك محب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بكي بكنو دوم آدم يلا موتي دف موي بغ اك دي باج تيوفل مير لا مو خامني دا فا ساخ تي دوم آدم دوندو غو امول تيوفل دوندو بو امول سانس لا امول كين كودول بغ كودول بغ ريك ورغا سيتات سا خول امنا ньо خام دانيو تاخو ني مان سما خول دا فا واو سما خول دا فا دغر غاو ما جوي مانيكو داغا فيبر سيتيل سا بوب ووتال كولا فاج خول دا فا ورا توي ورا ام ييك ييك ورا بغ la ngay bëgg nak mom lañuy xol ndax bëgguna wala bëggul amna ñu bëgg yalla amna ño xamne xërem lañu bëgg jaamu xërem mo leen gënal jaamu yalla amna ño xamne safara lañu bëgg amna ñu bëgg nga xamne fuñu tollu seen réew lañuy way amna ño xamne bëgg nañu seen mbokk amna ño xamne ay coureur de jupon lañu seen dundu yépp ci jigen lañ koy acc amna ci ño xamne dañu bëgg xalé amna ño xamne xaliss la ju bëkk fuñu tollu ñay wañi di konté duñ ci dimbulé kenn duñu génné azaka duñu def la yalla santane amna ño xamne musique lañu bëkk seen loisir yépp moy déglu musique ñaga ci jazz ba ñaga ci lenen té bo leen tégalé alquran mu melna dagalé di fat wa tilawatul quran wa tilawatu wa mudaa'abatul aqran ashha 'indahum wa aladhu min tilawatil quran la borom maqaba wax yalla ñu ci yalla bo leen musul amna ño xamne sen loisir moy sport canal du sport yeb xamnañ ko waye amna ño xamne nak bala ño bekk bala ñu am tumanina am rahatul bal mo dañu tok di deglu alquranul karim alquran lañu sopp yalla lañu sopp rasulullah lañu sopp naam way kat yi mbokk yi yag nañu way ci fenn amna ci ño xamne buñ ma saana bëgg dañuy faat ci fenn da fay agat ñom ba buñu bëgge rek dañuy dé وكم من عين نظرت فوقعت في اثر الحب بارنا بو بت خوله مير لف لولا ففكو دومتي بامو نيك جارجار لي سي بيرم ناخ مناتول تيي بوبام امنا ньо خامني بي سن خول خول بو فيرج لا وون دارا نيكو تي وون مو خي خي سفرو مبغيل دوجو تي دي لن لك بانيو موجي فاف جيخ تاك وكم من نفس باتت ليالي طاويه ناحله الجسم من اجل حب بري نكو خامني بغنا نلو غربو نلو بو نيك جيل نكو واي مان تا نلو داخ تيوفه لاكو تري نلو دمنا با بو كي فدو لك سوماري دو نان بوญ كو جوخه غرب دوكو جيل داخ اتانول بوبم تيوفه موتاخ بو ديمي سي لغه العربيه باتو الحب نيونا جوروم بن فوكي بات يو خامني بو تي نيك تيوفه لاي فيري ndax woné deugéré ciofel ni mu amé ana majnunu layla amshal hajj malik indena ko ci abada buruq warba ta'ala majnunu layla inna li da'an dawiyan ma aballa saqan ana kusayr azza borom khalilaya hadha rabu azzata fa'qila borom da'if yaqtulna yaqtulna ar-rijala bila damin faya ajaban lil qatilati da'if ana ñooñu ñepp mbokk yi waye nak amna ño xamne gis nañu ne nek fi di bëgg jigeen mu téré la nelaw wala ngay bëgg musique muy dox sa digënté ak yalla xamnañ ne amul jëri ñu nañ jël suñu ciofel rek faf ko nañu jël suñu xol faf ko fessel ci bëgg yalla ak bëgg yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam borom téré bi neena wal hubbu shuur neena ciofel yeg yeg la wal islam la yuhasibu ala shuur وانما على الفعل الذي يترجمه اللسان والجوارح تيوفلو كسه يالا دو سي جاب كين وايي نك لا لام مين بي دي تراتور باغا بغي لاغا واخ ولا سي تشير جيفكو بودي لو باخ يالا داف لا سي فاي بودي سافان ايتام يالا داف لا سي بينير موتاخ مبوكي الاسلام باينا خيل تيوفل لول وايي نك تيوفل غا ام سولو تا ام نجارين moy nga bëgg sallallahu alayhi wa sallam motax yalla neena qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah jele nañ ci sayyidina anas ibn malik radiyallahu anhu mune sallallahu alayhi wa sallam neena la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in wa fi riwayatin lil imam muslim hatta akuna ahabba ilayhi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in
sayyidina anas neena sang bi neena ma ngi len di watal ci magu yalla ne kenn ci yeen ngam du mat luddul mako gënal ay domam gënal ko ñaari way juuram gënal ko nit ñep bo demé ci imam bukhari radiyallahu anhu neena sayyidina umar radiyallahu anhu bi yonenti bi waxe lolu dafa wax sang bi ne ko la anta ya rasulullah ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi ya ma gënal ñep luddul sama bop fa qala la والذي نفسي بيده حتى اكون احب اليك من نفسك عمر ليغا واخ دويول سانغم مان تامات لودول داما لا كنل سا بوب فقال له عمر فانك الان والله احب الي من نفسي بس نكي تاي في ما توك يا ما غن لب يا ما غدل سما جيم سانغ بي نكو الان يا عمر سانغم يالا ميغي دورا مات يوننتي بي نك صلى الله عليه وسلم سيرن بي نينا لونيو كو بغ بغ do tax ñu tek ko place bi yalla ndax sopu gi ñuy sop sallallahu alayhi wa sallam ñu koy tibbe ci sopu gi ñuy sop suñu borom kon mbokk yi nit yi seen degré ciofel bokul amna ño xamne bëggu ñu dañuy bëgg bëgg lu amna ño xamne bo jangé suma accès ak yeen ci touti comme ko waxtu dafa xat dama ndax dañu wax ne mandarga ciofelu mam cheikh alhaji malik ci limu bint ma jëlon touti rek ay abiyat ci nuniya abiyat yu ñëk yi da won dana ko firi pour won len ci feelu mam cheikh alhaji malik radiyallahu anhu ci yonent bi daka la toll ndax sama togon fi di wax rek man ngeen wax ne maktar day wax rek ci mamam lay wax daf ko bëgg rek waye suba indi limu bind nak da ngeen xamne yowuma rek ci wax kon pour ma deggal lima wax ngen dal ma touti rek mbok yi may ma juromi minute ba fukki minute ma and ak yeen toxok yeen dugg ci jardin bu neutax ndox ma neex na ta doy amul gasoil amul pollution kerga yatuna parfum ya fa nek xet yu neex lay bindi la fa nek ci ay fruit da ngay tok fruit moy dox moy wat wacc di wacc ba fek la fi nga tok mu ne la dagma do yotu do gestu da ngay tok fi nga tok fri moy wacc di wacc ba fek la fi nga tok dagma nga dag mu la sax ma nga sax mu la lek ma nga lek mu res do ci am ben problème koku moy jardin wa sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jardin bobu nak gor gu bax gi ci suñu kanam mam cheikh alhaji malik radiyallahu anhu luñ ci takamtiko wala ñu bannamtiko nañ ko ko sante Oshal Hajj Malik bala may am ci bala may aksi ci ala ya da'du mi ngi wax ci khilas ne wa wajibun ta'atul hadi mahabbatuhu bokku na ci war ta yen ñi jang ilmu usul fiqh xam ngeen lan moy wajib wala lan moy fard ahkamu shar'iyya amna bu ci nek lan moy degre li war moy lo xamne soko defé ñu bindal la tiyaba soko deful ñu bindal la bakkar mune bok na ci li war ta'atul hadi nga top sallallahu alayhi wasallam wa in tuti'u tahtadu bok na ci li war mahabbatuhu nga sopp ko mom sallallahu alayhi wasallam mu gënal la sa nday gënal la sa bay gënal la say dom gënal la sa serign gënal la ñepp fi ak agul gënal la sa jëmmi bop fi ak agulo fi sa iman matu wa shaykh al-hajj malik neena bis buñu yalla fagne bañu tok wara jakarlok suñu borom duma ko présenter julli duma ko présenter corps duma ko présenter dara donte lolu baxna ndax man na ko def te yalla nangul waye lima woor ne yalla nangul namako man ne ca japp mu doy ma seuk eulek ma présenter ko sama borom mu nangul ma sama lepp modi sop sallallahu alayhi wasallam ta'addatu hubba rasulillah mahsharati likay julaq lani fi awwalid dhalal muy dem ne ciofel gi mako beug dafa melne safara wuy lak sama xol wadakum jambatun fil qalbi muhriqatun lakin la taqtu tutfi min as-sadam aw min al-hadam qad kan salati wa taslim zara'itan ala al-habib as-safi at-tahir al-mi'ami ma hanna hibb ila luqya al-habib wa ma yaqfu ala sirati al-mukhtar wal qallin fi rek abiyat yu gatti al-habib hibb habib فهذا يدل على ما كان يتمتع به الشيخ الحاج مالك من محبة راسخة في قلبه وفي جوانح نفسه رضي الله تعالى عنه
dembana nak walaysa li amalun alqaka ya amali siwa almahabbati wat-ta'zimi was-salam walaysa li amalun alqaka ya amalin siwa almahabbati wat-ta'zimi was-salam مصطفى وليس لي حال ألقاك يا عملي سوى المحبة والتعظيم والسلام. نعم بالرجوع إلى مؤلفاته في السيرة نجد أنه رضي الله عنه قد وصف لنا وصفا دقيقا ما كان يعانيه ويكابده من هوى ودنف وشجو وشوق وشجن وسهد وأرق وحنين وغرام ووله ووجد ولوعة في جناب المصطفى صلى الله عليه وسلم يمت ديب أسماء لكتور حب لما قال بأي بروفيسور سين سليمان لأنك وقتنا يم jurom ben fukki tour yo xamne bu ci nek xub lay tiofel yoy yep dajewon na ci mam cheikh alhaji malik ci digeentem ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi ta'alu ma'i ayyuha alhudur alkiram ya ahbab alrasul ya ahbab alhabib almustafa sallallahu alayhi wasallam akhruju ma'akum fi nuzhatin nastanshiqu min khilaliha al'abaq alladhi yafuhu janaban wa shimala sharqan wa gharban ونحن نطالع الأمداح التي مدحه بها مولانا الشيخ الحاج مالك رضي الله عنه حبيبه ومحبوبه صلى الله عليه وسلم فقال ألا يا دعد ويحك نبئيني بذكر الباني تهتان العيون الشيخ الحاج مالك كيري ضمآن وقت يموك ظلمي تفجل بن جم بني وقت دعد دعد نين اسم علم عربي مؤنث يصرف تارة ولا يصرف من نك ما لا ينصرف من نك اسبوع خمسة في دفع نصرة ينصرف نيونا إتم بارين لومنيو تواي كتو عربي نيجاب تكو مي محبوبة خيالية نيوم نيو كوي دفتر خيول كريكو واي حقيقة أمر أم نيو خلينن ما مش عارف حاج مالك نك يو دعد لما لو خال جسني nima la xamé won dembu ak nima la xamé tay bokul gis na né sa kanam gi soppékuna joy nga joy ba amato ay rongoñ muné ko yow daad dama lay lacc ndax li ma gis muy sotéku ci yow ajara yanu dumu'i wa sayalanha bi hadhihi al-kammiyat al-ghazira al-ghayr al-ma'lufa hadhihi ad-dumu'u allati ballalat kull jismik dama lay lacc tahasilun بذكر الباني ذلك الشجر المعروف عند الجميع خولنا لا غيسنا ني رونغون يانغي فاس دال سا كانام مالاي لاج لان موكو ورا نдах داغا نيك دي فاتليكو غراب بونيي واخ بان مو تخ nga ag fi ci ay joy wala det nima la xame legi dal bokul ak nima la xame won temp amna lu xew lo may neub amna lu xew lo ma waxul dama beug nak khabirini wa nabbiini ya da'at قاول أسرعي وأخبريني بماذا حدث لا شك أن شيئا ما غير عادي قد حدث ما نشاهده نحن لم يكن من ديدنك ولا من عادتك كون رونغوني لوكو وارال مالاي لاج باتاي ناخ بومو تيوفيل يلا تاكيو نك نيغا سوبون ناخ يانكوي غاردي باليجي افي بين حبالك ام ببين لعشاق برامه خبريني dama lay laaj buumu ci fel yi la takawon ak ñinga bëggoon demb ndax dokna wala mi ngi jokk ba leeci bam cheikh alhaji malik buñ ko mëna tukko muñ mëna ko taad balma man kat dafa melni li la dal mi ngi may bëgga gaar ciofel gi la songu ba tax say rongoñ mëna tukko tey ba soppeku dafa melni wal nga mako kon kay ma bokk ko ak yow fi nabkil ahibata kay nu dawi danan fina bi ijra'i shuhud إلا ما تأتلين بكي قلبي بنار الحب كي ينغيرهوني لتخ رك نجي جل سما خلبي
melne da nga jël ila ma tatlina bi kay qalbi binar al hubbi da nga jël tiofel def ko muy safara nga tangal ko ba mu tang jër muy baka nga ñew rek diko ñaas sama xol bi diko lak lutax yow neena la kay ñu bok tiofel gi ta taxul nga ñew suma la wursé nga daw lutax taraki fi taghannujin wa fi dalal ma ngi lay gis ngay jigen su beugé rek day wone né beugul di reuy reuy lu ma ngi lay gis yow taat rek suma la talalé loxo pour ñew rek mu melna yak may won ginnaw té nak won gi may way ginnaw ci le fitna bi di ëppé ci man malik ma bëggoon bu mu ciofel gi ma lay wo nga fekk ci ma ci ala hablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdid nahya kull hin wa kuntu arumu utba dhahri hatta ayistu bi dhaka min ilm al yaqin tudawilu nul amakin la anisun siwa shat bil hamam ala ghusuni mam neena mujina amatuma wetal ndax fima tollu ci ciofel gisuma ko fi tollok man ci ciofel mujina nak amatuma wetal ci nit ñi ma dem wuti ko ci picci tudawilu nul amakin place buma tok ba xajatuma fama jog dem fenen la anisun amatuma wetal siwa shat bil hamam ala ghusuni ludul etax yi nek di sap ci banqas yi mujina ñoy sama wetal man malik ta lol la waxon ci abada buruk ya rubba laylin bitu samira an qadin mutajawiban mutasajilat hamami ara al kawakib fi sarim ka annaha shuddat bi ahdabi samami samami ya rubba laylin am cheikh al hajj malik nen bari na guddi layl bit tankir moy guddi yu bare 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 man hajj malik ndax tankir nakira dina ñew li takfir bitu fananako man hajj malik don wut ay wettal yuma bok waxtanal ci guddigi kuma feug sa buntu fek nelaw nga man malik gisato mako ma waxal te munuma ñak ko ma waxal man na setti suñel kom ko dunelaw guddi suñel kom ko dunelaw guddi doyna ma wettal ya rubba laylin bitu samira an qadin an qad modi suñel mutajawiban mutasajilat hamami mujina mak pitax yi ñoy wettalante su pitax yi sabé ma jeli xam lu ñuy sa suma waxe pitati jeli mak ñom bu fajar ar'a may sam al kawakib bi diwi fi sarim bi fajar jot ñel jot ar'a al kawakib fi sarim ka annaha mam neena bi diwi dafa melni dañ ko teye ka annaha mu melni bi diwi shuddat takef nako ba mu deugar bi ahda bi ci samay mbadu bet ba taxna munu ma nelaw ngir am ko ba sopp lolou la mam tuddat fi تداويلن الأماكن لا أنيس سوى شد بالحمام على الغصون ودعدا قد أواعد أن تسلي فؤادي أو أراح عن الهنين وتسخر بي لبؤس واضطرار وما حنت بل زادت شجوني وقد أفنى لعل العمر مني والدين العين أقبح كل ديني ممشي على الحاج مالك نانا أدى يبتش جنبون ما أدى جيين ko jël sa bop jébal ko jigen mam néna fam la jëme du bax donte ñoñu jur ñoy suñuy soxna ñoy suñuy yaay ñoy suñuy bajjan ñoy suñuy tante mais néna ko jël sa nos tek ko ci loxol jigen fam lay jëme ëlëk du bax mam maw do ko wax de mi ngi ni teut wa dinul aini aqbahu kulli dini ad-din huna bi ma'na al-'ada ash al hajj malik radiyallahu anhu damay wax na ay mbindam boko de jang daf lay sawar lo ci nga jang ndax uslu bi muy wax li da fay tag yu nabi sallallahu alayhi wasallam mais yow mi mos leuf ci xam xam tuti mam dana la yobbu nga delu ci tere luqay dana la yobbu nga jangi nahwu dana la yobbu nga jangi bayan suko waxtu yu mayewon li tere bi eumbu ci al muhassinatul badi'iyya min jinasin wa tibaqin wa tawriyatin dana am luñ ci indi aslaf ba ngeen xam niveau intellectuel goor gu bax gi teud mam cheikh al hadj malik ibn ta'ala puisque tere bi ay arabe kesse wa mustawa bi mo kawé wa dinul aini aqbahu kulli dini bari na ko xamne bo ne ko din dina l'islam da ci xam waye ad din huna bi ma'na al ada wa daid bi mu deme nak ba wax lolou mam neena daado
fatliku manazil yak manazila qata ihduha bi sal'in wa kadimatin jinan lek lol yep taxuma jox man dal xol na ne tat mo xam jigen lañ ci nam mo xam aduna lañ ci nam te ay mbiram fu mu tollu da fay nekh man nga ko top bam ne la beug na la euleuk mu wolbatiko aduna non la daf lay jox bopam nga nek ci lola neex khalis bi jey la dole ji jey la wer gi jey la mbolo mi jey la nga xey ben bis mu fente la mam cheikh alhadj malikum ko aduna da fay nexe budé jigen nga jël itam jox ko sa bop bu gisé ku la gëna rafet wala ku la gëna jek wala ku la ëppulé mu ciokkas la tasseyba dem ci kenen mam néna kom ko lolu amna da fay nex ak bi yëkëti ko ko al madd wal jazr mam cheikh alhadj malik néna na fi baye ñoo ñep mata ma dana bahruki min kudurin fasafin salsalun bahrul amini kom ko yow fi geej ci nex la dekk kay ma wax len fa bahrul amini geejju sallallahu alaihi wasallam mimba sop ba tere ma nelaw safin geej la go xamne geej du sedd la salsalun ndox la mu temtemi da ngay nan do mar da ngay nan mandi bo ci xasse ba dan da ngay sax faf rek do to xif ñu ne ko koku moy kan kan moy bahrul amini mun nabi jun abtariy ar yahiy safiyullah dhu khuluqin bayuni man neena nabi yu bi may wax mu tere ma nelaw ma sop ko bas songong dama dem ba manatuma nelaw guddi dama dabatem ba xojja yi de makka sax dama len di yobante nuyo ci sank bi abada buruq ya ghadiyan ya'lu sina dafa balighan sal'an wa sal'an jirati bi salami yawmi khay tagu say mbok fay say bor lila war yep nga def ko fo jëm yaangi seti sang bu teddi ba taman managuma dem kay ma yobante le man malik nga wut geleem gu deugat naka gu deugat bo xamne du sonu fu beutam teggu fala tank bay teggu muy sa war way dama la beug yobante lima la yobante xajj ci say bagage do tax muk nga am poids bu upp dama beug rek bo dem nga jotul ma sama nuyu waxuma la sang bu tedd bi mais bu agge ba ca banlieue medina doj ya fa nek doj wo ci ñeuk tassel muy wax sala bo demé ne ko assalamu alayka ayyuha aljabal yow doj bi cheikh alhadj malik fa wat mi ngi lay nuyu ya ghadiyan ya'lu sina da fa balighan sal'an ta deena bo demé amna fa dekk nda yo xamné dañu wex tal ma ñul kuk sen beut ak samay beut musu ñoo tego mais def na len nawle luñu bëgg bëgg nako luñu jom nako bo demé nga jotul ma sama ne yo ci ñom wa sal'an jirati bi salam mu ne dayul de so demé nuyo bi nang ko yëkëti nako ñepp dekk nako ñepp dekk nek nuyo bo xamne dang koy siwal ak serigne babakar ñu may juñu dem waxtu bi jot na fa tabarakallah kon mbokk yi ñi ngi koy yamale fofu tabarakallah bëggum nañu laal ci laqat haja bi tuti rek fa tabarakallah pour wan leen digënta khilasu dhab laqat haja qalbi lil hanin ajulu wa raqbun ila wadi al aqiq ajulu fa qultu li ayni in takhallaftu asbili bi amtar shawqin kal haqiq tasilu an ruhuka ma nahat hamamatu aykatin يهيجها نحو البكاء هديل ودوني يعقوب على فقد يوسف وترحمني وقتا نواحي تقول لبحر الهوى قعر فمن راوى نيله يكل ولا يعزى اليه وسد وخرق بسم الله للهوى قد قطعته بادم يعيا عن مداه فحول دمبن من مالك فدنياكم وهاكم جلن سن ادنا اذا عاقني القضاء عن الزور من دار الحبيب خليل bu dogalu yalla natto ci sama kaw ba manuma jakarlo borom rawdu ba ca medina mam cheikh alhadj malik nana boy boñu gas na su fa kayfa yatibu al-umr in dumtu hauna wa hanna alladhi lawlahu da'a sabilu bokki ñi ngi balu hak serñ ñi ngi jéggulu xawna ñu guddal a'udhu billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh